Assalamualaikum Mor, maa ngi tudd Moussa Bandar Ndiaye di représentant parti Wax Jëf mouvement citoyen Wax Jëf bi nga xam ni le président Amadou Touba Niane moo ko jiite nekk commissaire aux enquêtes économiques actuellement nekk chef de service régional du commerce bu Dakar man nag maa ngi nekk enseignant en même temps nekk directeur d'école. Nga baax na fàtte naa sax nuyu sama naataango Khady Badiane mi nga xam ne ñun ñaar daan boole tapp pour ñu jiite liste mouvement Wax Jëf fi ci département Diourbel moom nga xam ni vraiment mën naa ni sama mag la sama xarit la te tax na ma gën a xam politique tax na ma gën koo ñemee. léegi nag Mor pour ñëw sa question boobu rek xanaa nga waxaat ni bi ma xëyee ñu ni ma dañ may tabb comme tête de liste ci mouvement Jëf-Jëf Wax Jëf am naa benn sentiment de fierté am naa contentement am naa lu ma yëg contentement bu tamit maa ngi ci santaat ji gërëmaat le président Amadou Touba Niane moom mi nga xam ne moo jëw suwaam daal koy porter sa modeste personne. waaye nag Mor sentiment fierté bi tamit am naa sentiment tamit 10 yu ma ne dafa bàyyi ñëpp ñëw jël sama jëmm ji yow laa choisir pour nga jiital ni suñu liste bi yow ak Khady Badiane kun nag am nan sas. te je pense que tous les Diourbellois tous les Sénégalais war nañu mën a nangu loolu ñu leen jox parce que mooy kaay defar sa dëkk kaay defar sa réew kon une fois encore maa ngi ciy gërëm di ci sant le président Amadou Touba Niane ak Khady Badiane bi nga xam ni moo ma gën a may fit ba ma ñeme ko ak tur ndaa famille Ndiaye Bandar. waa sëñ Mor encore merci beaucoup tey sax war naa jiite boole si remerciement yi parce que yàgg nan fowandoo nan léegi pour wax rek ni bu ñu yàlla defoon tey ñu nekk député yàlla na wax yàlla def. dinañ fa taxaw xeexa fa waa Njaareem xeexa waa Sénégal léegi dina fay xeexa waa Njaareem bi ci njëkk mooy Mor xam nga ko di dëkk bi nga dëkk Diourbel bëri na chômage te chômage boobu nag ñi ko gën a indi mooy Sonacos bi nga xam ne moom mayoon Diourbel Njaareem moo nekkoon xolu Njaareem moom moo doxatut kon nag ñu bu ñu yàgg defee ñu nekk député nan xeex ba nga xam ne Sonacos li mu yoroon ñu joxat ko bu ko defee chômage bi mën a wàññeeku parce que usine boo xam ne wala entreprise boo xam ne minimum mën naa ñëw 300 personnes usine boobu bu doxaatee chômage yi dina wàññeeku fii Diourbel te principal problème Diourbel mooy chômage bi mun paree foofu tamit bu dañoo demande assainissement bi ñëpp xam nañu Diourbel dafa manqué assainissement moo tax inondation yi di bari noonu tamit bu nañ cee xar suñu tànk tubay beneen tamit Mor ma ni bët dañ koy fàtte mooy sécurité ab dëkk mënta dox sans sécurité de passage ñu ciy gërëmaat di ci santaat nga xam ni ñooy way force de défense et de sécurité malgré seen moyens yu minime vraiment guddi ak bëccëg ñun bu ñuy nelaw ñoom ñu ngi taxaw di pour kii suñu sécurité ak suñuy bien léegi moo ba tey ñu ngi ñëwaat ni bu ñu yàlla defee ñu nekk député ci affaire enseignement foofu nag naa xaw a far ndax enseignant la boobu bëgg nañ vraiment ñaaxaat état bi xeexaat ba nga xam ni recrutement bi naan recrutement massif li nga xam ne moom la ñuy wooye abri provisoire ci école yi kooku tamit ñi naan fexe xeex ba mu wàññeeku fi dinañ fexe tamit ba matériel ñu banquette ci école yi loolu nañ ko xeex en plus tamit formation bi yokkaat parce que ak ab réew jàng ak jàngale pratiquement moo koy doxal bu ñu fa tamit santé bi nañ ci xeexaat ba nga xam ne plateau technique hôpital yu Diourbel bi yi na gën a yokkaat kun nag Mor pratiquement ñun dañuy xeex ci ëpp da nga koy defaat pour Diourbel parce que dama gis ni balaa ngaa xeexab sa réew balaa xeexab sa dëkk da nga koy commencé sa néeg boo commencé développement sa néeg commencé ko sa kër commencé ko sa quartier def ko ci commune bi def ko ci arrondissement bi def ko ci département bi def ko ci région bi muy soog dem ca réew ma loolu daal nekk na ay points yoo xam ni comme emploi bi waa Sonacos comme santé bi comme assainissement bi sécurité bi yooyu yëpp bëgg nañ cee xeex xëy na nag temps bi dafa gàtt waaye beneen yoonee nan yooyu yëpp nañ ko géey ma démontrer loolu daal moo xam ni bëggoon nañ ko wax xeex une fois que waa Diourbel am ci ñun confiance yóbbu ñu Assemblée nationale. waa encore merci Mor wax nga question bu am solo bu am sens parce que non violence moom dañoo war chaque jour di ko woote man nag balaa maa wax ak suñu responsable yi au niveau central dama bëgg wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune bi. ñun ñi nekk ci département bi ñun ñoo war a xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi parce que Mor jàpp naa ni man su ma nee Diourbel moo ma ñor Diourbel moo ma ñor kii moo ma ñor kee xuloo ak xeex amu fa ñu buñ ko commencé fii suñu base commencé ko suñu quartier commencé ko suñu kër yi day dem kon wax ci développement day dem ba ci law léegi nag foofu nag moom naa ci wax denn man maay non violence tey bëgguma citer benn parti bëgguma citer benn candidat di fa teg ci des
waaye parti boo ma cité rek wala courage bu ma cité rek ma ko samay am naa fa xarit yoo xam ne tey bu ma waxee ak ñoom violence du amati parce que yàlla def na ma ñëpp ñoo xam ne nii ay candidat lan seq naa ak ñoom jàmm ak salaam kun nag maa ngi woowaat sama mbokku candidat yi maa ngi woowaat population Diourbel ñoo xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi xuloo ak xeex amu fi wàll élection lan wax compétition la nan dem que le meilleur gagne ku gagné bu ñu xëy si bu ñu félicité ko c'est Diourbel qui gagne Diourbel moo ci gagné Diourbel moo ci am ndam et l'ensemble des candidats ñoo fi gis ñëpp pare nan pour taxaw xeexaw Diourbel kun nag loolu la ñuy ñaan nan ñaan ngir yàlla na ñëpp wax ak seen i troupe wax ak seen i nit nga xam nan def ci campagne ci jàmm def élection ci jàmm Diourbel am ndam candidat bu mënti gagné rek nan jàpp ni Diourbel moo am ndam Sénégal moo am ndam ñi ma ci xam ñëpp du ma tudd tur ñi ma ci xam ñëpp xam naa ni koo ci tudd turam rek moor ñëw na pour dem xeexaw Diourbel rek moo ko ñor kon nag xeex war na fi mën a am saagante woon fi am wax ju ñaax war fii mën a am ah man ne doon laa gëm tural laay dund te parfois su ndet may tooñ ñi ma yow bokkoo benn parti may ne man xool ma parti nit ki laay xool nit ki moo leen a séq jàmm ngeen ba élection ñëw ngeen bëgg a xulante ba ngeen bëgg a xeex tey parti ba mu tuddal rek wala candidat ba mu tuddal egg naa moom foo xam ni dama naan kii parti élection wala campagne wartu mën a dox suñu diggante noonu nag dañuy ñaan kun ñu ngi ñaanaat moor fi ñu tëjee su ñu ñaanaat kun candidat yépp ñu ànd ak dal militants yi ànd ak dal di ko ñaan tamit au ni ci kaw a kaw ñi nga xam ne ñoo suñu leader yi ñuy woote jàmm di wax jàmm bu ko defee Sénégal ga am jëm kanam Sénégal ga am ndam noonu daal mën ma ciy wax. waaw moor wax jëf xëy na wax ji neex na mais ñu dañoo ñëw nag booy ci jëf ji parce que dañoo gisoon yenn saa politiciens yi dañ naan ay waxu politique politiciens yi ko dégg yow la engagé ñun nag loolu day deñ dañoo bëgg ñu ne góor sa wax ja parce que góor sa wax ja ak wax jëf ko boo demee lislam wax na ko fenn foo te wax nan ko moo tax ñun dañuy indi lu bees ñun woo population yu bees ñun dañoo bëgg du laay wax def ko bu natt bi jotee xayma bi jotee ñoo xam ne kii moo waxoon nangam def na ko loolu mooy indi wax jëf suñ comme ki nga xam ne nag mooy Amadou Touba Niane waxat na ko di commissaire aux enquêtes économiques moom moo ko jiite man ak Soxna Khady Badiane bi nekk RTS ñun ñoo nekk fii nii ñun ñoo ko teew fii Diourbel kun nag bulletin baa ngi nii mi ngi nii nan ko xàmmee kun nag bulletin wax jëf mi ngi nii